J'ai 14 ans, mais bientôt j'aurai 15. J'aurai 15. J'en aurai 15, oui. Tu sais ce que c'est que la polygamie? Oui. C'est quoi? C'est le fait d'avoir plusieurs femmes. Le fait d'avoir plusieurs femmes. Oui. Est-ce que tu serais pour la polygamie ou non? Moi, pour moi, je ne peux pas encore me prononcer ça. Conjugue-moi le verbe falloir à toutes les personnes. Falloir. Au présent ou bien? Oui. Le verbe falloir. Je falle, tu falles, il falle, nous fallons, vous fallez, il falle. Hi. Mais yow, lu xew lan la da nga tit wala lan? Lu xew? Ah, dama jommi di. Jommi torop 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 torop. Da melni turu jommi lay deug de jommi. Ñew. Ñu lay jommi. Lu xew? Ah. Man de tubab yi may deug suñu xalé di ko lak. Yow gaayuma, tubab yi mel naka la xalé di lak? Yu mel naka? Wu njang bi legi metina. Metina torop wali mom ah li lu ci gouvernement gouvernement wax manam dag ma bëgg yoni wala lan lu ci gouvernement bi di wax ñu ngi sétane e prési maki e sa way mer rare sa way ni na ya ngi sétane de te waro ñoo sétane ah man day kenn do wax way li tubab yi ma dëgg wax dëgg mëna lak lu ko raw allahu akbar wali xalé di wax no balna la balna la yow duma la lak lo tubab quoi xaaral ma bay la rek parce que xamna ne yow it fi xalé jaar ngay jaari bi mom metti na torop mu tollu ni torop sa waaw njang bu metti mom mën na ci andak yow waaw way lak tubab bi mom duma ci andak yow de mais njang bi mom metti na torop waaw te xamna ne nak gaay war nañ ci taxaw bu baaxa baax Senegal dafa nekkon ci coupe d'afrique waaw ki werna yow wer nga yow fokk ma simi sama ver jakar lok yow wa ana njangalé ak fubal fuñu dajé ah sama yow nang ci dé sama yow non non waxuma lé sa yow néwu ci dé waxuma lé sa yow néwu ci sama yow nang ci bu baax xolal nak bul mer bu fi andi xulo ma nga jékkal bu baax li nga xamna ñuy def wa nañ jall rek nañ jall ci luñu né jury mom xana dañ leen di fay wala jury kon yow gënd nga ci njang bi ñoo ci fubal ah waaw jury dañ leen di fay dañ leen di fay seen liggéey dañuy def dañ leen di fay war nañu gessu suñu doomi ah jori ñoy gessu suñu doomi gis nga yow nak ya ngi may bëgg neex ma ngi lay dégg mën nañ cey gessu kay mën nañ cey gessu ah téng ma bañ ñaat do yow rek lay dégglu ñew comme dañ leen di fay ku nekk bu dompaton ci luñ ko jox kay dompat ci tuti non comprendre ma dompati manam ku nekk laal ci li nga xamantene mom lañ ko fay waaw yokk ko ci le professeur yi di laaj xeyna jang dina am bu fekkene bëgg nañ seen rew mais xaaral et li solution la de lu wor nga wax ni sadio mané ngi may deug de ak ñeneen ak ñeneen ci ñom non mais attends yow non yow il faut que Macky Sall deug la il faut que jury tam deug la li idée la doyna war de mais non li ëpp na war li tol la